sëriñ dañuy sant ndax dañoo dimbali comme dañoo dimbali dañ koy sant ba mu yëpp ñun dañuy ay jaamam rek dañuy ay jaamam te di sàkku ak taalibe ci moom mbooloo mi nag di ay taalibeem di ko gëm yaakaar bi di ko liggéeyal mu dimbali nu ba nu barkeeloo lii ndax kenn mënu ko defal dara moom kenn mënu ko defal dara ndax ñu defal moo ëpp li ñu ko defal moo tax defaluñu dara dañ ko defalul dara moo tax lépp moo ñu ko defal moom dañoo dimbali ci biir ndimbalam ci lañ barkeeloo lii ci biir ay ndimbalam ci lañ barkeeloo lii lu ko waaye defaloo ko dara sa bopp nga ko defal ndax moom bëgg ko bëgg sa bopp la ndax moom ko day ni ma ko waxee woon daaw laa koy dellu baax doole rek ndax loolu ñëpp ko xam mooy mbégum sëñ Saliou mooy mbégum sëñ Mourtala mooy mbégum Soxna May mooy mbégum borom Tuubaa waaw mooy mbégum ñun ñëpp kon moom mi ngi fi war a ne mi ngi ci li mu war a ne waaw ñun dañ koy sant di ñaan mu gën fee yàgg ak taxawaayam gën a yàgg loolu yaakaar ko te di ko liggéeyal topp ci ginnaawam di ko liggéeyal nag ay taalibeem loolu daal la ñuy sàkku ay taalibe rek la ñuy sàkku ñun ñu ngi sàkku ak taalibe ci jëmmam ji di sàkku ak taalibe moom dong la ñuy liggéeyal moom jëmm ñi dong la ñuy liggéeyal waaw dafa toog fi war a toog ne ci li mu war a ne sëñ Saliou di ko bëggee sëñ Mourtala di ko bëggee Soxna May di ko bëggee ak képp ku am ràññee te tegu ci yoon yaa ngi koy bëggee moom jëmm ji képp koo xam ne tegu mu ci yoon te am ràññee yaa ngi koy bëggee waaw moom sëñ Tuubaa moom lay bëggee sëñ Saliou mu ñëpp di bëggee moom lay bëggee sëñ Mourtala bu ñëpp di bëggee jëmm ji lay bëggee kon nag ñu ñaan mu yàgg fi te wér taxawaay bi gën a yàgg ndax nga doon dañoo dimbali ba ñu mën lépp li déwén ñëpp mën ko boo soobee ñu mën lépp li déwén ba ñëpp mën ko soo soobee rek ñu mën ko ba mën lépp lii nga dimbali ñëpp du bàyyi kenn leer na ma ni mën nga ko sañ nga ko am nga ko parce que ñu ngi sakku ak taalibe bu sax dëkk ñu ñëpp ñu ngi lay sant ñoom di la gërëm tey ñaan nga yàgg ñun suñu pas-pas mooy ñu def topp sa ginnaaw dina liggéeyal rek sakku ak taalibe nga bàtt ñu xewal yu bari ñu liggéeyal ko ñëpp bokk ci rek ñoom indi ko te ndaw taalibe loolu la ñuy sakku di sakku taalibe bu sax dëkk ñëpp ay mbokk taalibe ñu ñoom moo barkeelu woon ñu ko def mooy tubaab bi ñoo barkeelu woon ñëpp ñu sant naa ñoom ñëpp moo xam ne sant leen rek jot na dama doon jot nii rek waaye ñoom ñooy liggéey bi sax dama doon jot nii rek ñoom ñooy liggéey bi daal maanaam sant la ak taalibe bi fi yàgg juróom bi xanaa lii sant bu wér dina sant bu baax a baax. déglu leen. mu ne taxawaay bi rafet na lool mu ne gis ne yéene yi tamit lool mu ne fu mu toll mu ngi ñaanal mu ne du ñu fàtte benn yoon ak dawla mu ne ñu gën a góorgóorlu nag def suñu taxawaay bu gën a baax waaw mu ne ñu liñ jàpp ñu gën ko jàpp bu baax a baax rek waaw mu ne gis na suñu jàpp bu baax a baax mu ne ñu góorgóorlu bu baax. Yàlla